changement bi ñu def ci justice bi jàpp nga ne procès Ousmane Sonko moo tax. waaw man loolu laa jàpp waaye nag gis nga li ma la waxoon keroog rek mooy gis nga procès Ousmane Sonko Sénégalais ñoo ko téyel seen bopp. parce que mbir mi nee naa la peuple moo ëpp doole nguur. waaw nguur lu mu bari doole. daa fekk peuple ba ànd ak moom rek. waaye gis nga peuple bi bu ñu résister taxaw ne lii du fi amee lu mu ko bëgg du jàll. xam nga maa ngi lay expliquer naan la Hosni Moubarak. waaw 30% la amoon ci ay takk der ci population yoom xam nga ñun Sénégal àggagu fa. waaye biñ bëggee nguur ga daanu dañ ko foqarti. dañ ko foqarti nangu ko. kon yaakaar naa ne kii nga xam ne àggagul foofu bis buñ ko gëmloo ne lii ngay def ba koo def Ousmane Sonko mën naa jàll bis bu ko gëmee nax la boppam de. ñaari yii moom mënta am Sénégal jàmm di am. benn tëj Ousmane Sonko ak na ko doo bokk élection mu am ba pare moom mu jàll. xam nga léegi la nga dégg waa APR tappalekat yi naan ay Ousmane Sonko buñ ko bëggee jàpp ko ndax defoon nañ ko keroog jàppoon nañ ko le CSB jàll mën na leen waa léegi fu ngeen koy denc mooy problème bi jàpp gi du problème de waaye denc gaay problème te xam naa ne ku ko jàpp ba ne da nga koy denc bu sooba yàlla da nga ko réccu de waaye gis nga lii yàlla faru leen ci ñoom dañoo xam nga ku ñàkk jom moom ñàkk na jom rek waaye buñ amoon jom dañu xam ne bañ ko dalee fexeel ba léegi buñ doon ñu am jom teggi nañ seen tànk ndax dañu xam ne kii moom mënuñu réussir ci kawam. yéen a ngi ne Ousmane Sonko mënuñu koo ñàkk a bokkaloo élection mais tamit est-ce que essayé wuñ ko ci législative yi ba écarté ko ci élection yi. maanaam législative yi est-ce que mënuñu koo defaat fii. législative daa bokkut ak élection parce que législative yi moom bu demut it ay ndawam dem nañ duma leen waaye bu dee. élection dañoo waxoon ne du dina dem rek dem na ba def ci manifestation sax ne day dem te mi ngi noonu mujjee. waaw bokkuñu ba tey parce que moom xam nga doon na député ba pare. su fekkente ne ñoom dañoo jàpp ne buñ ko xañee député day tax bu ëllëgee buñ ko bëggee jàpp ga yomb waaye li ma waxoon keroog xam nga nee naa la convocation. man ñàkk a bokk élection gi laa wax. waaw loolu laa lay indil nii. nañ def fële ba bokkul est-ce que mënuñu ko defaat ba kii te du bokk. ñaari conditions yi du benn. xam nga lu tax mooy Macky Sall 2024 daa war a jeexal. est-ce que moom day jeexal ne Ousmane Sonko doo bokk wala boog moom day bëgg a daane waale ko loolu la Sénégal yi du seetaan parce que fi mu ne nii su ko wóoree ne élection législative def na mu réussir dana ko jéemee instant waat xëy na te bu ko jéemee instant waat nag foofu la problème bi di nekk te Ousmane Sonko nag li ko fi toppaat ci diggante bi. bul xam ñaata nit la de te bari na ñuy jóge APR di ñëw ci Pastef bu amee ñuy jóge Pastef it ay benn lañu ay benn yu néew parce que képp koo xam ne yaa ngi dem ci garam place yi di dox ci mbedd yi xam nga ne lii ko contre ëpp fuuf lan moo tax liste électorale yi ba tey waxaguñ ne ubbi nañ ko kon xam nga wóoluwut boppam parce que bu wóoluwut boppam kon ba léegi ubbi nañ ko bu yàgg ndaw ñin téye seen i carte d'identité ne leen yéen mënu leen a wote loolu fan la ko teg kon wóoluwut boppam kon bu fekkonte ne ku wóolu boppam la day fexe ba jox ndaw ñi seen i këyit ñu mën a vote ni ñu ko bëggee bu ko defee rek jàmm na ñooy waaye Ousmane Sonko doo bokk élection te sénégalais yi nekk fi ak gëm-gëm bii ñu am ci moom jàpp ne 2024 moo war a doon président yaakaar naa ne ku rep de koy def ku rep moo naa ko doo bokk jàpp biñ jàpp Ousmane Sonko jël ko yóbbu ko këram am na patriotes yoo xam ne defet lañ ko def jàpp nañ ne daal Macky Sall am na benn point ci ñoom ndax loolu noonu la demee dëgg-dëgg tamit. waaw xaaj na patriotes yi mën nañ koo jàppee defet waaye tamit gembuwaat nañ ci parce que tamit mbir mu ne maanaam dañuy wax ne adduna bis bu set bind bu tooy la. léegi ñoom dañ ne mars 2021 dañ ne bett du ñoom loolu la ñu waxoon. daan na du fi amaat. ma ne leen waaw baax na def leen la ngeen defoon rek su ngeen defee la ngeen defoon nu defati la nu defoon su ngeen deful duñ defati. ku weddi lii nga laaj ko Muudu Sall loolu la sëñ Moussa Ka waxoon. maître maçon la moo demoon ba jàll. ma ne ko Sall jooju ak Sall ji ñooyam na ko Issin waat rek. na ko Issin waat bis bu ko Issin waatee. ba ne da koy jàpp xam nga patriote yi mbir mi amoon keroog daf leen a jox leçon. parce que keroog dañ leen a nax ba ne ñëw ñoom dañoo ñëw rek ñëw ci ñëw goo xam ne pacifique lañ ñëwee amuñu benn kii boo xam ne dañ ko jëpp ñoo ne lii dana am kon dèjà dañ leen a bett waaye nag ginnaaw ñoom dañ leen a bettoon bu njëkk nee nañ ñoom itam bett nañu nañ dem ba beneen yoon bañ na danañ ko defaat bi boobaa danañ xam ne lépp dëgg la. Maître El Hadji Diouf sonaloon seen leader bi trop muy Ousmane Sonko fan yi ñu suspendre woon ko ci li nga xam ne mooy ordre des avocats waaye dafa mel ni teggil nañ ko suspension boobu jox ko li nga xam ne mooy sursis mu mel ni dañ ko réintégré waat mu mën a continuer liggéeyam ndaka nga gisee décision boobu. waaw li ma doon wax rek mooy tooñ daa baaxut. Maître El Hadji Diouf ku ne xam nga ne avocat la. waaye nag nekk gi mu nekkoon ci télé yi booba nag nekkatul yoratul rôle avocat waaye day xastate
maanaam xaste moom kenn ku am làmmiñ ku ne mën nga ko daa am ñoo xam ne dañoo yar seenu làmmiñ am ñoo xam ne dañoo boyal seenu làmmiñ ñaar yooyu doo nga ci ne maître El Hadji Diouf nag li mu taxawoon ci télé bi di ko yàq Ousmane Sonko loolu bokkul ci rôle avocat moom daa war a fexe ba fekkente ne moom dañ leen a indil ab dossier doonte kiy wax sax day fen waaye ñoom bëgg nañ koo défendre ñàkk ragal yàlla moom foofu la yem waaye su fekkee da nga koy défendre ko ci dëgg moom bu fekkente ne comme tey ci misaal am na ab client bi kat lii ñu koy tumaal moo ko def mu fexe ba daan ba woyof waaye bu mu jéem ne mu ko defu ko bu mu ko jéem a layal ginnaaw ki def nangu na ne moo def yow bul ko jéem a layal ci ne moom kat defoo wala waxal nii waxal naa déedéet bu ko dugal ci ay fen yow kay bu fekkee dañ ko war a daan 10 ans fexeel ba mu doon 3 ans wala mu doon 4 ans comme atteb l'islam moom teggi nañ ko teg fee ne yàlla faale wuñ la yow xamoo adduna ñun ñoo xam adduna jël ay luwaay tubaab yi bon teg fi su boobaa nag lu ñu dal ñoo xam ne ñoo ko teg suñu bopp waaye nag maître El Hadji Diouf moom yéene wu ma ko ñu di ko dàq mukk nag waaye comme dañ ko suspendre suspendre bi yar lay doon ci moom rek bu ko defee bu ëllëgee suy wax mu xam li muy wax te itam xas se toog ci télé bu ne ñu di la fi invité ngay nekk di xas ay gor wax dëgg yàlla loolu itam baaxul waaye nag ñu doon xas Ousmane Sonko ñëpp xoolal seen i mujj xoolal Ousmane Sonko tey xam nga dañ ko doon xas waaye tey moom dara jam daa gën a yëkkatiku waaye ñi ko doon xas dañoo rëppeelu n'est-ce pas kon nag tooñ baaxul moom maître El Hadji Diouf gis nañ ko ni mu sonnee ci dossier bi nga xam ne Ousmane Sonko nee na complot la muy dossier Adji Sarr bi ni mu ci sonnee accusation yi mu ci appuyé ni noonu yëpp wëlbatiku keroog ñu ngi ko gis mu def conférence de presse di défendre benn client boo xam ne viol lañ ko toppee ba muy wax naan amul certificat médical wax fa ba nga xam ne daanaka jooy na fa sax ñaari position yooyu. clientam ban la Sitor Ndour la wala kan waaw xam nga ñaari cas yi dañoo bokkut. bay wax ne complot la sax moom wax na ko. xam naa loolu moom lu xorom la moom. xam naa léegi daal complot moo xew ak jigéen ju dóor nga ne da ngaa biir. loolu moo xew. waaye gis nga li may wax mooy ñaari cas yi dañoo bokkut. parce que Sitor dañ ko enregistré. xam nga dèjà dañ ko enregistré muy benn. ñaareel bi ndaw si daa demoon këram di fa liggéey. waaye man daal xam naa tubaab yi dañoo am natub yàlla. man daal naka laay mën a am ay moyens. yàlla ne ma bu la neexee takkal ñeent. maa am ay moyens yu ma ko mën a defee tabaxal kenn ku ne kër. mën naa ko donte mën naa leen a boole ci benn kër. mais yàlla nattu la ba ñi ma woo koo def lu dul topp ci ay xale yu ndaw di raasaatu loolu lu mën a ñàkk la moo tax gis nga dongay daara yi laaw la cat rek moom yàlla na leen yàlla lafal cat ndax ñoom bu fekkente ne ñoom yuruñu du ne gàññ itam mën nañoo yor ñeenti soxna te dara du yëngu nag te ñoom ñëpp dañ leen yor bu rafet waaye li ma bëgg a wax foofu mooy Sitor Ndour dafa am certificat médical parce que xale bi ci boppam dem na hôpital ñu seet ko El Hadji Diouf wedd na sa certificat médical waaw mooy li ma doon wax rek kuy défendre nit moom di sos ak yooyu mën naa ñàkk waaye xale bi ci boppam yaayam woo na Sitor Ndour enregistré ko xale bi dem na hôpital ñu jox ko ay médicaments yuy wane ne boo ko naanee doo ëmb pour mu bañ caa jëlee ëmb benn ñaareel bi itam xool nañ ci awraam gis ci ay gaañu-gaañu yooyu yëpp xam nga am na ba pare moom it dañ ko enregistré boole ci donte doon nañ jéem a nëppal dossier bi nag waaye ginnaaw yaay ji moom dëmmut làmmiñam ci poosam jéebaane na ko ci rajo yi ba mu ko jéebaane lañ ko doog a jàpp de Ousmane Sonko nag bu fekkente ne da koo bëgg a tëkkale ñoom ñaar bokkuñu Ousmane Sonko certificat médical amul ñaareel bi seere yi ñu wax ne ñoom ñoo fekk mbir ma ñoom ñëpp dañoo dàq ne xale bu jigéen bi li mu wax amul ñetteel bi démbi xale bu jigéen bi it ñi ko xam ñëpp nee nañ ab taxawaalukat la ñeenteel bi itam mooy baayam daa dindi responsabilité ba mu set wecc ci moom kon yaakaar naa ne ñaar yooyu moom bu ñu ko bëggee tëkkale itam xam nañ du beneen bi ci des itam mooy mbirum Ousmane Sonko mboolem ñi seqoon dossier bi ba pare setal ko dañ leen di menacé Alpha Seydou Gueye dégg nga ko fii génn na waxal boppam waaw léegi bu fekkee ñoom dañoo am dëgg kay jërul di menacé kenn ak di ko tëkku jëru ko waaye gis nga yàlla ci boppam bu defee dara ndax bañ guñ bañ Ousmane Sonko rek moo leen dugal ci yooyu yëpp nag gis naa sax benn waaye naan jot nañ cee lekk 10 millions day porte plainte wala boog plainte nag affaire yooyu waaye loolu seen problème la foofu bëggoon naa fee ñëw waaw dossier boobu nga xam ne nee nañ dossier complot la est-ce que tamit wax ji nga xam ne nemmeeku nañ ko ñaari fan yi jël dóor nañ leen ci benn clé boo xam ne woon nañ leen vidéo Ousmane Sonko ci nekk ñu joxe ci 10 millions est-ce que tamit gën a confirmer li nga xam ne moom lañ doon wax waaw man de loolu bi ma ko yëgee damaa am xol bu sedd lool kontaan ci lool nag parce que li ma la waxoon fii yaakaar naa sa émission bi laa ko waxoon nee naa la ay bandi buñ dajee tëgg mel ni mbir yàgg day feeñ xam nga lu tax muy feeñ mooy dañuy dem ba mu yàgg dootuñu jubooti léegi nag faaw am ku mer bu amee ku mer rek faaw day génn wax mi ngi mel ne rek ñaar ñooñu nga xam ne ñoo daje woon ak yonente yàlla Isa wala boog ñett ñooñu ñu dem kenn ki daal ne ginnaaw kat lii xéewal la
bëgg na koo lekk mendo moom ñu daal di yónni kenn ki ca dëkk ba kenn ki daan ne ñun ñaar nag léegi nañ fi des léegi suñ kenn ki ci boppam ñu yónni ko lekk ba mu demee jënd lekk def ci poson ndax bëgg bu ñëwee mën a jël alal ji mel moom waaye ba mu ñëwee daal ko fiy teg daan ne xaaral ma dem tuur ndox comme moom def na ci poson ba pare daan ne ma bàyyi bañ lekk ko ñu kii ko ñoom itam ñu daan ne nañ gaaw lekk xéewal gi buñ ko lekkee ba pare jël alal ji dem ndeke da ko poson nañu lekk ko ñoom ñaar dee kële itam ñu far ko rey ñoom ñëpp ñu mujj perte li koy waral mooy gis nga ay bandi bu ñu dajee te xam nga ñii doon tëgg dir bi ay bandi lañu tàmbalee ko ca Mamour Diallo ñun ñëpp ay bandi lañ ndax dañoo kaf ba rey ay nit loolu wax naa ko ba tey dañoo kaf ba rey nit nag comme dañ doon dajaloo di def ak banditisme léegi nag gis nga mbir ma daa wëlbati ko contre leen parce que ñenn ñi benn gis nga Kaliphone su ma waxee da ngeen a bëgg patriote yi nangam kon dèjà am na lu mu xam léegi ñeneen ñi si des itam ñoom ñooy dem ba ci seen biir di xuloo moo tax gis nga Abdou Nguer moom naan dañ koo dóor 10 millions man daal di ma ko yéene nit sama xol bi sedde mu jàmm moom gis nga bëgg naa sax ñu dóoraat leen yeneen i 10 millions waaye léegi xam nga bañ guñ bañ Ousmane Sonko rek moo waral léegi vidéo bu Ousmane Sonko jaral na leen 10 millions vidéo Ousmane Sonko ab kale boo xam ne yow seetaane googu xamagoo lu ci ne non moom dafa waxoon ne daa bañ ñu gars yi di ci jot di ko exploité te loolu wóor moo tax da koo bëggoon a jël denc ko ngir kenn bañ ci am accès loolu waaw lu mu ciy jënd comme lu bon la nee na lu bon la Ousmane Sonko ci def nangam naka surul noona léegi lu mu koy doyee mais bu bañee mu tàbbi ci yeneen loxo yoo xam ne dañ koy diviser nag mooy loolu moo yéenewul maanaa rek gis nga daal li ma la wax daal ay bandi daal bu ñu dajale gis nga nag yeneen dana génn de parce que dañuy gën a mer fi mu ne nii boo demee day xaanju rek bëgg gaa yi joxaat ko rek bis buñ ko joxaat bu demee ba jeexaat gis nga aw fen kenn du ko mënta tabax bu mu dëgër alxaqu saabitun wa amal baatilu wa inaa la fasaayiqun wa saafilu Sëñ Tuubaa nee na dëgg même bu nuróo lu suufee yàgg kaw la jëm waaye aw fen bis boo waxee ba tabax ko donte 3e étage la 4e étage day jékki-jékki ne mbill ci suuf mi ngi mel ne tabax bu amul ay fer rek tabax bu amul fondement bu dëgër gis nga seen caaxaan yi ñu nekk ngir bañ guñ bañ Ousmane Sonko ci la leen yàlla di nattoo nag saa yuñ xëyee di ko gën a bañ yàlla di def lu leen di gën a suufeel di gën a yëkkati Ousmane Sonko moo tax gis nga dogalu bi yàlla moom nangu ko rek